Achale anu ne deuxième premier demi-finale fa digante Yamou Mbalka Yaya Ami Fayako Yamou Mbalka à droite Yaya Ami à gauche premier demi-finale pour laisser ci Bamlok ati fege a Fayako fege awe baw fege awe na fege a Yamou Mbalka fo na fege a Yaya Ami Fayako kontana na den aca seni bege mi bege am senju fo pelelu wajum bege na la kontane la borom bulu aca borom filal bege na la Grand Omar Diallo aca ñong lay kontane c'est lolu lambak la bu lambo na la fi ci Bamlok lay xewe amul leneen jom somi ñowa leyan biyan fanu aca Yamou Mbalka modu diaspora bagi nonu bege na len kontane len di fa feto selo Yaya Ami Yamou Mbalka fo fani aca di bege sama doom day Alpha Ndiaye kontane na ko selol aca Mbissane ña bege na la kontane la di bege wa Ndorong Lop wa Ndorong Sereer sum Lop Thiaré Lop Bamlok Massis Lop selol di bege wa Samba Pël Ba jamu cien Tonton Lamine Diouf bege na la fo ci Espagne Achale anu ne Yamou Mbalka fa digara den fa Yaya Ami
Acakon nena la premier mi-temps ba jeex na. Voilà, quelques publicités. Ndiom Matne Mbam du 28 au 30 du 28 avril au 31 mai. Akawit ka me kambam. No poids léger fa. O atega taga no poids plume. Manam ko leanu na ta ba das le combat fa. A commencé ka mercredi le 28. Ya ami janga Atega fa. écran plat pour 20 000 francs. Ya abi ma fa. Entrée gratuite. Jeudi 29. Ama fa ya mo balka. Poids léger. Ya ami en final. Pour 15 000. Entrée 1000 francs. Aja 100% bele anar bi ba das le combat fa. Aja dem nañ mi ta ba ñew. Diggante Thierno Mercedes Ndiantou Mbam Ndiana Mbam Thierno Mercedes Ndiana Mbam Thierno Mercedes Ndiana Mbam Thierno Mercedes Ndiana Mbam ma fa Thierno Mercedes Ndiana Mbam ma fa Thierno Mercedes Selo Dana Thierno Mercedes Yele alu Selo Selo Ses Kampaika Ibu Sadio Ses Dudu Yane Wow Senjo Wow le anos Kampaika suman Sey Babak la mulambo le xewé Selo Senjo Wow ya ne walu kambi do waxe xena Senjo Wow ya nu ne ka fay le afadu bi def su dara ci budget C'est le dio. Faya ko. Wa yo na melna. C'est pelke ya faya bot masay. C'est kien. Ya manu ne jama fe kangan. Iman wa gefem. C'est le. Garab. Atane na la final no des. Digante Ndiaye Ami. Ndiantou Mbam. C'est le. Na jaxa soxo. Awa. Nana lamba ambiance. Ndio fopelelu.
Anu ne arda bara sule combat fa Biram Soundiane wana dara bu njaka doole waaw dina la lamb ji dum naa ne doole koy jeexal njaka doole Biram Soundiane njaka doole Biram Soundiane Njaka doole Biram Soundiane Biram war na ko ndombo Biram war na ko ndombo Biram Soundiane Jaga dua avertissement Njaka doole Biram Soundiane Njaka doole Biram Soundiane Njaka doole
Biram Soundiane Ndiaga Dolé Biram Soundiane ko Fatick bana combat fa Ndiaga Dolé am na 2 avertissement Biram Soundiane am na benn Biram Soundiane ma fa Ndiaga Dolé Biram Soundiane ma fa Ndiaga Dolé Biram Soundiane ma fa Ndiaga Dolé Biram Soundiane ñom fo pelelum lambak la mu lambo nee la fa muy jógee du fa jeex fa mu jëm du fa fees Cheikh ci sama xol fees na Cheikh ñoo ko bëre final poids lourd diggante Mame Ndour Mbassis Abdou Saleh Soundiane arbitre ba wax na ak ñoom nee lañ leen bëre leen danaa la fa mu jógee du fa jeex fa mu jëm du fa fees di rek la ñu am mooy suñu cosaan ñoom moo la ñuy tiitaroo amul leneen ñu ñëw foo pelelum amateur gi amatrice kem dege anon kontaan na nun Cekel aja sama grand Pape Sarr bege na 100% Mbouloum TV mi kontaane leen aja li ko dalee fi nga xam ne mooy Mbamloog ba biir ñoom baato kontaane naa leen Ceelol li ko dalee fi nga xam ne mooy Fayaako ba Jirnda Fayaako ba Ñoojoor jàmm ci yéen képp kuy bëgg Mbouloum TV kontaane nañ la aja rawatina sama tata yooyu ñoom Tande Awa Thiam Tande Sarr aja Tande Ara 100% Mbouloum TV bi ak fan si club bi yëpp bëgg nañ leen fàtte wuñu kenn c'est loolu jàmm ci yéen président Mohamed Sarr bëgg naa la kontaane la atane naa la mis ba nekkoon ñett nag ak 10 000 francs kii daan dina am ñaari nag ak 5 000 kii daanu am benn nag ak 5 000 francs di leen fàttali ne poids léger Ndiaye bu Fayaako moo ko jël si kaw Ndiane bu Mbam c'est loolu aja Général TV bëgg naa la kontaane la c'est ñoom sama grand Pape Sarr grand Omar Diallo boobu filaan bëgg naa la Babacar Ndour Diourbel kontaane nañ la aja grand Lamine Niang jaamu ci yéen Toto Bouré kontaane nañ la c'est loolu benn avertissement
woon Mame Ndour Birame Soudiane jël na benn avertissement Achale anu nar brasilia combat va premier 5 minutes combat ka acha ñu ngi ci deuxième 5 minutes ya final poids lourd fi ci Mbam la lay xewé le 22 février 2025 aja sama gaay bi leen kontaane leen 100% bi amateur amatrice bëgg naa leen Tandey Awa Thiam Tandey Sarr Amady ndaw bu Passy bëgg naa la kontaane la Ibou bu Ordik maa lay kontaane foofa ca Passy di bëgg waa are Baye Demba are Asmalik are Mayga c'est loolu aca nana la bam ne Birame Soudiane am na ñaari avertissement Mame Ndour am na benn avertissement Mame Ndour jël na tànk ba Mame Ndour jël na tànk ba Birame rëccaat na aja tonto Gora bëgg naa la borom Mbour di bëgg waa Port yëpp sama grand Ablaye Sène maa ngi koy kontaane moom itam foofa ca Mbour Mame Ndour ramas na aja Birame nee na Mame Ndour da koy gaañ aca kon di bëgg waa Soudiane bëgg waa Mbassis Lok waa Mbam Lok gaage Mody gaage Bokar gaage Cherif Djilor Saloum Djilor Djijak Selol waa Diagane waa Passy aja mbir pa sama ASC ba kontaane ASC Yaakaar de Passy ak sama ASC ba Fayako Yaakaar de Fayako di bëgg ASC Yaakaar yëpp daal Selol aca kon leen fatale ne Mame Ndour am na benn avertissement Abisale Soudiane a jega avertissement fa leng avertissement ikon yelo
ate kon nee naa la Mame Ndour daan na Birame Soundiane par décision arbitre